defoon naa ni Sénégal ak jéego yu mag yi nga xam ni def na ko ci wàllu démocratie ba ñu koy kañe ci Afrique ci àdduna bi yëpp ñu nekk réew moo xam ni dañu doon ràññee ci nit ñi fi nekk ci seen màggaay ci seen xam-xam ci seen tolluwaay ci seen leeraay mais def naa ni tey jii loolu yëpp tey jii lii ñu def nëbb na ko muur na ko loolu defe naa ni rafetul ci suba ba léegi askan wi mi ngi génn ci Ndakaaru ci bépp capitalu dëkku Sénégal pour wax ni conseil constitutionnel candidat bii nga xam ne dafa bëgg nekk candidat warul nekk mënul nekk ndax mënul nekk ñetteelu yoon candidat mais defe naa ne conseil constitutionnel taxawaay bi askan wi doon xaar si ñoom taxawuñu ba tey dëggal nañu jëmmal nañu candidature Abdoulaye Wade defe naa ni lu ruslu la lu daw yaram la lu tey xel la aussi surtout ci jamono yi nga xam ne moom lañ toll ci diwaanu démocratie defe naa ni nit ñi ñu ngi xool yan anam ak yan pexe la ñuy continuer combat bi pour que démocratie delloosi ci peuple bi pour que ñu xam ni réew mi peuple bi mooy souverain mais du ay nit wala ay groupe nit yoo xam ni xamuñu li peuple bi wax waaye di seet bànneexu benn nit boo xam ni jàpp nañu ni jamono yi waroon na mën defi leneen lu dul di xëccoo pour nekkaat président li ko askan wi waroon jox yëpp jox na ko li mu mënoon ci jëf wala ci télé yëpp gis nañu li am solo mooy waroon na bàyyi waroon na man ni mag la waroon na xool ci yenn président yi nga xam ne ci àdduna bi ba ñu demee ba jeexal bàyyi nañu waaye teewul ñu doon jàmbaar ci réew yi rek